kooru Baay Seex Baay Seexu xam na ximmiwaat di jaat ndabam la taatanaat jaar-jaari mbër mu am xalaat te yitte woo jaam ñépp xam Baay Seexu xam na ximmiwaat di jaat ndabam la taatanaat jaar-jaari mbër mu am xalaat te yitte woo jaam ñépp xam lam wattu ci aayaaki saar da koo jëlee ci làkku naar def ko wolof yu làq taar lii tax mu gindi aw ñoñam yëral ma téereb xuratul ayni yowam ya amatul tey jii ku xam ak ku xamul man nga di roote ci mbindam roy ko ci jikko war na naam xencu jëfam ya war na daam ku am fasaaxatul kalaam war na ko roy ci gii anam am ku ko wax ne am na fii ñuy way di bindee wala fii te suriwuñ la ñoo ngi fii librairie xidma mooy turam am ku ko wax ne am na fi ñuy way di bindee wala fii te soriwuñ la ñoo ngi fii librairie xidma mooy turam xam-xam ba woon ci ay arab def nañ ko tey ci seeni ndab boo fa demee léegi nga dab koo masa yéem ci xam-xamam téere science ci ay wolof yow mii di gëstu philosophe mosal ba xam li xidma saf nga xam ne njaw du mel ni lem booy gëstu diine mbaate mboor wér gi yaram ak yoon wu leer maanaam ku bëgg nga dañ ci réer bii làmp day wuññi lëndëm teewul ñu am téere arab ak xeeti téere làkk yépp kay tànn bii la soob nga fab fexeel ba gëstu rekk xam misaali Seexi Anta Jóob ak kàggu yéene woon Europe librairie xidma moo ko buub takku ko andil askanam misaali Seexi Anta Jóob ak kàggu yéene woon Europe librairie xidma moo ko buub takku ko andil askanam xam-xam dëggéej la ñee di mool loo bind andi daañ ko mool bay nañu waar ci biir a tool Baay Seex na ñi amuñ morom booy jënd wii fekk décodeur booy récupérer pis bu réer retiré xaalis ñoo ca wóor baax nañ te yomb lay mo dem Baay Seexu dem na xool palaas ba gis mu ligg sa am kalaas saa waay ne day ubbi palaas mos njaayi téere yii ba xam Baay Seexu ne day soppi job ma boole kook bàngaaru jóob ndax dana wal dog bii mu sóob na ngeen ko xaar ci biinu jëm ndax dana wal dog bii mu sóob na ngeen ko xaar ci biinu jëm na ngeen ko xaar ci biinu jëm allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim Habibi boisson la fraîche Fallou Xuma Thiaroye librairie papeterie Cheikh Gaïndé Fatma boutique Délices librairie Xidma Xawdu business company Der Épices Fari Industrie mi leen baaxee seen boisson pëns ak ndoxu waalo Confisen mi leen andil seen biscuit bége ak tàngal bége Sëriñ Seexuna Ñaŋ Karbala Touba Kër Ñaŋ ñoo leen doon may kooru Baay Seex